Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. ñu ngi leen di nuyu di leen ziaré ñu ngi fi nga xamné modi ci Taïba Niassène dëkkub ngeenel tay di samedi yem ak ñaar fukki fan ak juroom-ñaar ci wéru janvier atam 2024 tollok fukki fan ak juroom ci wéru rajab 1445 di bés bi nga xamné ci lañu magal gëna sik aduna borom fayda Tijaaniya Mawlana Cheikh al Islam Cheikh Ibrahim Niass dëkk bu sell bi nga xamné modi Taïba Niassène nak nekk ci département bu Nioro jamono ji kon fo sanni matt mu tak ay talibi bayeko nañu fu nekk ngir ñew fekke ci li nga xamné modi magal gi ñu magal gëna sik aduna borom fayda Tijaaniya ñu ngi nak ci fi nga xamne modi kër yi nga xamne ci la Mawlana Cheikh al Islam Cheikh Ibrahim Niass gëné ci aduna fa seen and ak yeen nak découvrir li nga xamne mo fi nekk ci ay archive mo xam ci place bi nga xamne ci la kilifa gi gëné aduna neeg mam Astou Diankha waye tamit neeg bi nga xamne moy neeg Mawlana Cheikh al Islam Cheikh Ibrahim Niass lepp lañu fa seen and ak yeen ba nopi tamit ñu and ak yeen teewlu kaddu yi nga xamne kon yeen ci ay talibi ak ay muqaddam ñew nañu yëkëti ko fi bu ngeen ñu topé ci biir Top Info TV Sénégal ak ci Malben TV ديانات ما على لاي يمنا وصحة وبذلا زايدا سقى لأحبابي وابقى عابدا من طيبات أسدي للظواهر وأنت تدري باطني وظاهري نال الأولى من قد أتاني أولا آخرا يا أولا tur bi nagal Cheikh Tidiane Niass fo baye Medina Minor yaa ngi ci kër baay yëg-yëg bi nga ñëwee tey ci Taïba Niassène waaw macha allah kontaan rek sëriñ bi wax dëgg yàlla am waa bés bi moom bésu Cheikh Ibrahim la foog naa ne tey moom kenn amul ngant wax dëgg yàlla am ñi ngi sant yàlla bu baax a baax di am kontaante bu baax a baax wax dëgg yàlla am waaw muy Taïba di dëkku Cheikh Ibrahim waaw foog naa ne wax dëgg yàlla ku gis yëf yi ni mel nii taalibe yi foog naa ne ñëpp ñëw nañ waaw ak mahabba ñëw nañ ak mahabba waaw ak dëggu man ak dëggu ak lépp daal man ak li wax dëgg yàlla waaw bool nañ lépp comme sëriñ bi moom ni ko Cheikh Ibrahim ni ñu ko waxoon rek moom nee na dafa ñëw waaw ngir jàng dam yi waaw jaddani xaqan li jabril kasri fa inni wakilu sirri waaw dama ñëw sa dëgg-dëgg ngir jàng damu yi kon loolu dafa mel ni maanaam feeñ na instant bi mën a feeñ na instant bi waaw taalib yi ñëpp ñëw nañ kenn desut man ñëpp ñëw nañ waaw parce que taalib yi Cheikh ñun lii la ñu am waaw juddu Cheikh Ibrahim ak siyaara suñu sëriñ waaw taalib loolu rek la am ci sëriñam amul leneen loolu ci sëriñam kon wax dëgg yàlla mi ngi sant yàlla waaw bu baax a baax ci bés bi waaw ñu ngi leen sant ñu ngi leen di gërëm di leen jëf waaxu daawana alhamdulillahi rabbil alamin incha allah mboolem ku fi teew ci Taïba Niassène ci télé bi ñuy wax Malben TV nga xam ne fii mooy bërëb bi nga xam ne moom la Cheikh Ibrahim wax ne wan faxuna jamia man xasadani képp ku fi ñëw rek yàlla dana la jox sa càkkuteef bërëb bii mooy wàccuwaayu Maulana Cheikh Ibrahim mi nga xam ne kenn du ko laajte ci àddina bi Taïba dëkkub barke Taïba dëkkub alquran mun nañuy wax ne sax Taïba dëkk yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo ñëwee fii diggante jumaa ji ak kër gi da nga xam ne Cheikh Ibrahim lim liggéeyal yàlla kenn du ko laajte ndax moom ba muy tukki di dugg ci avion yi ngir l'islam rek moo ñoroon Cheikh Ibrahim nga dégg ci wëy yi sax mi ngi wax halawtul bihaara zaqiraati wa innani alawtul qura wal mudna balhal jibala aromu riddal baari li nusrati diini wa ubrisu lil jili jadidi misala nga xam ne ni tukkeem yooyu di dugg avion yi di naaw di tiim géej yi montagne yi dara warul ko lu diine l'islam ngir génération bii ñëw ëllëg ñu xam ne l'islam duut ne dam bàyyi dafa tëdd nelaw rek yàlla may ko lii kon Taïba gii fii la yëfi xewee fii mooy wàccuwaayu Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu wax nañ ne fii képp ku fi ñëw rek aaju boo fi indaale rek yàlla dana la ko fay ñu ngi ñaan yàlla ci barkeem moom Maulana Cheikh Ibrahim télé bii di Malben TV yàlla na yàlla yëkkati leen yàlla na yàlla dooleel leen yaa rabbi yàlla nañ ko yàgg di teewee fii ci Taïba yàlla jox ñu suñu càkkuteef ñun ñëpp ci barke Maulana Cheikh Ibrahim wa ma zalika ala allahi bi aziz asalaamaaleykum wa rahmatullah ziar la tey ñu ngi ci Taïba Niassène di màggal gën a si àdduna borom fayda du Tijaaniya bi nga teewee Taïba d'abord en tant que doomu Cheikh Ibrahim Fall ban yëgee nga am yëg-yëgab sant yàlla Baye waxoon na mag ñi ne leen manoon ngeen a ñëw ba jàll ma door a ñëw wala ngeen ñëw ba jàll ma ñëw ba jàll ngeen door a ñëw wala ñu tasee fi te du ngeen ma nangul bon sant yàlla googu lay sant yàlla mu ñëw
ma ñëw di doomi Cheikh Ibra Fall mu nanguloon baay ma ñëw di jéem a nangul baay ca nangu googu loolu ñu ngi ciy sant yàlla. ñaareel ba ñi nga xam ne ñooy suñ sang de seen sang de sangam moom ñun dañ leen a def sang ba ñoom xam nañ ne def nañ leen sang fu ñu xebar rek ñu dem fa lu ñu sant dañ ko def incha allah su ko defee bon ñu ngi sant yàlla ci fii nga xam ne mooy place ab Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu yàlla tànnal ko place bii xam na xàq ju ci war yal nañu yàlla may ñu mën a jox xàq jooju teggiin yoo xam ne dana méngoog place bi dana méngoog jaami yàlla yi ñuy taseet ci place bi. lu war a doon comportement wu taalibe bu ñëw ci pays sëriñam. teggiin ju mat sëkk xam ne taalibe bii ñëw ci kër sëriñam am na ku muy taseet te yàlla wax na ci hadisul qudsi ne alxalqu iyaalullaahi xayrukum indallaahi xayrukum li iyaalihi mbindee fi yëpp waxu taalibe yi de waaye mbindee fi yëpp sama njaboot lañ ki gën ci yéen ci njaboot gi moo gën ci yéen ci man bon comportement ab taalibe bu dikkee fii mooy doo taalibe rek na mag ña meloon waaw bon taalibe yi nu mag ñu meloon bon na mag ñi meloon mooy buñ déggee allahu akbar dem julli ci wasalaamaaleykum. sant yàlla bu baax rek di julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam di jàppataliku ci Mawlana Cheikh Ibrahim di ndokkeel sama bopp di leen ndokkeel julli di ndokkeel àddina bi yëpp ndax bés bi mooy bési juddu Mawlana Cheikh Ibrahima ci barab bi mu juddoo woon mu Taïba Niassène ndax xam nañ ne fii barabam nangu ñaan la ndax waliyu place bi mu juddoo ak place biñ ko denc ak place bi mu génnee àddina yëpp barab bi nangu ñaan la. moo tax ñu am yaakaar bu baax ndax ci place bii nii la juddoo diggante bi ñu nekk ak fi mu juddoo fooguma ne mat na 7 mètres waaw kon nag dañuy sant yàlla rek di ñaan yàlla mu nangul ñu suñuy ñaan di leen gërëm yéen itam ci seen taxawaay di sant salaamaaleykum wa rahmatulah. macha allah tey bésu fàttaliku la sa waajur yan fàttaliku nga ñu mën a defal ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass borom jëmm ju kawe jooju. Mawlana Cheikh Ibrahima li ñuy fàttaliku ci moom bëri na ndax ñi ngi dëkkoon ak moom nekk nag ay xale ci kanamam wax dëgg yàlla. waaye nag liñ ko gisoon rek di bagante jumaa ji ak këram di firi alxuraan di jiite ci jumaa ji àjjuma di waat nit ñi di aji at bu jot di umra ji di dem di tukkeem yu rëy yooyu ngeen dégg yëpp ba pare te terewut tamit mi ngi doon recevoir waa këram ak njabootam comme ni ko ku nekk di defee waaw loolu daal lañ fàttaliku ci moom ak defal nit ñi lu baax ak waar nit ñi ak jàngale rek. bërëb bi ñu toog kenn du ko wax te doo tudd ki nga xam moom lañ la tuddee di Sayyidatu Maam Astou Diankha tey jigéen ñi lan yan jikko lañu mën a roy ci sang ko. roy ko rek Maam Astou Diankha moom jikko yu baax yi ñu war a roy ci moom bëri na ndax moom mooy royuwaay bu mag bi ndax ku nekk xam na nekk bu rafet bi mu nekk woon kër maam Alaaji Abdoulaye ba yàlla may ko fa Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ak jikko yu kawe yooyu ndax Cheikh Ibrahima fu muy juddoo rek fu kawe lay nekk ñëpp xam nañ kawe waayam moo tax ñu di ko roy rek ba taxawal ko bés sax at bu jot ñu oo benn borom xam-xam waxtaanal jigéen ñi pour ñu roy ci moom rek pour yàlla may ñu ci lim ko may dara asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi ci gàmmu Taïba Niassène sa soppe sa sëriñ sa xarit Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bi nga yegsee ci bërëb bi loo yëg. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. alhamdulilah rabbil alamin ndax daaw dañoo ñaanoon ne yàlla nañ ko teewee déwén ñu ñëw ren nag di ñaanaat ne yàlla nañ ko teewee waat déwén ñu am ci mbégte mu mag diñ ko fekkee Mawlana Cheikh Ibrahima Niass mooy sëriñ boo xamante ne sëriñ bu mën a dimbale doomam ak doomu jàmbur ndax ba mu waxee aw jëdanii xàqan di jabari kasri fa inna nii wa kirru siri ku xamoon ndax mooy dindi lépp lu jafe-jafe ci doomi aadama ci xol bu naqari bàyyi moo koy faj mu ne ana nafsu kenn nanguwut a dégg mu ne waman yooyu bu nii waman yeraani kenn nanguwut a ñëw mu ne naalal mu naa kon kenn rawut kenn ñun ñoo sant yàlla ñun ñu ñëw fekkee ko te ñu ngi ñaanal suñ pays bi yàlla saxal fa jàmm
ñu ngi koy ñaanal suñu xalifa bi borom ay gu neex ki ka anni alal maayi yu asisu dawlatan di ñaanal doomi Baye Niass yëpp yàlla Mawlana Cheikh Ibrahima Niass doomi deretam yeeg doomi róowam yi ñëpp yàlla defal leen wér yàlla may imam Cheikh Tidiane Aliou Cissé wér may ko képp ku mu bokkal ak képp ku mu bokkal ak képp ku ko bëgg di ko ñaanal waa di ko ñaanal suñ sëriñ porte-parole Mouhamadou Mahi Aliou Cissé moom yàlla may ko wér te lafal ko cet ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass tey ba daal li tax ñu ñëw fi daal mooy suñ bëggeel ci Baye ndax Mawlana Cheikh Ibrahima Niass mooy suñ sëriñ mooy suñ bunt ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñ bunt ci Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu te bu tax doon nag Baye ñun xamoo fuñ jëm ndax ku la dimbale teg la ci siraatal mustaqim mënoo koo fay te dëkk bii li fi Baye ñaan dafa doy dafa war a tax ku nekk déplacé bu ñëw fi ndax Baye dafa ne la daa xawaa li taybati fal tax du daa ku la suri abadan wa salmada yaa rabbi sali ala muxtaari waxaat ne bi tayba ji etu ka ilayhi tayba loolu rek war naa tax ñu ñëw waaw rabal ibaadi li ci Baye ñaan yëpp lim ñaanal waa Tayba rek war naa tax fu waaye mën a nekk Mauritanie ñoo ngi ñëw Nigéria ñu ngi fi Ghana dëkk yëpp ñu ngi fi ñëw waaw te yàlla joxe ñu sun mboolem càkkutéef ñu ngi ñaanal ñëpp ñëw ci jàmm lépp aajo bu nit indi ci barke buntu bii ñu taxaw yal na ko yàlla nangu te yàlla bu ci kenn ëppale suñ pays bi suñ sëriñ si ak suñ njaboot suñuy waajur ñu tëdd ci l'hôpital yi yal na leen yàlla defal jàmm yal na yàlla def ci réew mi jàmm yal nañu yàlla may barke yal nañu yàlla dolli sutura yal nañu yàlla yokkal suñu mbëggeel ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass yal nañu yàlla yokkal suñu mbëggeel ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass yàlla buñ murtat yàlla buñ beew yal nañu yàlla dolli sutura yal nañu yàlla yokkal suñu mbëggeel ak suñu taalibe yal nañ bokk ci ñi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass di xool yomal xiyaamati di leen téye seen loxo ca kaw naa leen xaddama nii te xidmatil waziri yal nañ ci yàlla boole ci barke Baye yaa rabbi allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Abdul Malik. Where are you from? I'm from Texas. You come Taiba? Yeah, this is my first time come Sheikh Ibrahim. I've been to Jani for 37 years. This is my first time come to where Sheikh Ibrahim was born, Taiba, Nias, and I'm happy. I'm very happy. He taking pictures of me. I don't know why they want to talk to me. I'm nobody. I just make zikr. That's all. I don't claim nothing. Mm-hmm. Are you happy to come to Taiba? Yes, I hope I get benefit from Allah to make me like Sheikh Ibrahim. If I love Sheikh Ibrahim, keep love him. Allah make me like him. That's what I want. I want to be Sheikh Ibrahim. In the day of judgment, when I face Allah, I make an effort to be like him. And Sheikh Hassan Sisi. That's ready Allah Ta'ala. Tell everybody come look Sheikh Ibrahim is number one. Everybody come and visit Sheikh Ibrahim for a certain reason, because Sheikh Ibrahim is number one. International. Senegal don't understand Sheikh Ibrahim. Everybody in the rest of the world, United States, Nigeria, Ghana, South Africa, everybody, Chad, Sudan, everybody loves Sheikh Ibrahim. In Senegal, people don't understand Sheikh Ibrahim. Sheikh Ibrahim is in my heart. Yes, in my heart. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Thank you. Ma astu seen yaay Baye Niass. Yaay Baye. Yanka. Baye ko. Maa ngi bayee ko dëkk bi Muñageen. Muñageen Jokaadu. Jokaadu fu nekk. Gambie rek. Gambie. Waaw. Yaa ngi Tayba Niassène bi nga ñëwee loo yëg. Ah, sant yàlla bu baax. Sant yàlla bu bëree bëri. Man daal su ma bëggal ci Baye. Yàlla rek ma ko xam. Waaye man xam nga sa toll waayam. Maa ngi kontaan bu baax a baax. Turandoor yi ñu ma tuddee maa si jànqa. De sant yàlla ci bëgg bu ma bëgg Baye. Waxtu wu ne saa ay su ne su ma jullee maa ngi ñaan bépp nokki gu ma nokki balaay delsi yéen a yokk sama bëggal ci Baye. Bépp jéego bu ma yàqi balaa delsi yéen a yokk sama bëggal ci Baye. Yàlla saxal suñu xol bëggee laa yonent bi Seex bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim. Waxtu wu ne loolu laay ñaan moom laay nokkee. De sant yàlla bu baax bi ñu yàlla mi kankan bañ fekkee bés bi. nu gisee Tayba. Ah, Tayba kay macha allah saa yu ñëwee fekk mu gën a soppeeku gën a neex
kontaan nañ ci loolu bu baax a baax ñu ngi ñaan daal la def ñu ay jullit xaqan dañ ay taalibe Baay xaqan di ñaan njaboot gu barke day ñaanal Sénégal day ñaanal Gambie yàlla defal ñu jàmm defal ñu tawfeex def ko ci àddina bi yëpp ñëpp am jàmm may ñu gudd fan nga ànd ak wér la yaa rabbi. jaajëf mbokk yi comme ni ñu leen ko waxee woon sànq rek noonu la ñu àndee woon ak yéen teewlu li nga xam ne moom moo di reportage bi ñu leen doon amalee fii ci kër Maolana Cheikh al Islam Cheikh Ibrahim Niass dégg ngeen kàddu yi nga xam ne kon ñi fi ñëwoon ñëpp daal dinañu koy yëkkati ñu leen di jaajëfal bu baax a baax di rafetlu ànd bi ak ñun ci biir li nga xam ne moo di Malben TV ak Top Info TV Sénégal di leen ñaanal yàlla nañu ko fekkee ay at yu bëri bëri yàlla nangul ñi li nga xam ne moo di gàmmu gi Ousseynou Top moo nekkoon ci kàddu gi Pape Ousmane Thiam ci caméra bi Moustapha Diouf ci montage bi jaa ngeen jëf Allah Allah ya Allah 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 ya Allah Rabbal ibadi غافر الذنوب وقابل التوب لتقبل توبي بطيبة جئتك إلهي تائبا وطالبا وخاضعا وآئبا بمنزل مبارك تنزلني وانفع هنا جميع من قصدني الله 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 يا الله أجر فيوض العلم والأرزاق لزمرتي وهذبا أخلاقي الله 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 يا الله الله الله